الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taal bi mbokki daari Touba si Ngaw ñu ngi leen nuyu bu baax leen ziara di suñu yóbbeeg ziar bi ñaan gi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko lool te man dëgg ak xewal yaatu ak jàmm ci sax dàkk noonu lañ ko ñaan sëñ Momar Mbacke Mourtada mi nga xam ni mooy jëwriñ jitaay bi di jëwriñ sëñ Mountakha bitim réew waaye noonu lañ ko ziare sama sëñ Moussa Mbacke Mohamed di toftal siyaar boobu rek ci bi nga xam ne jiital nañ ko kon mu jàll ci jëwriñ mbooloo mi ak ñeneen ñi topp ci moom ñëpp di desuwaat kon yéen rek seen jitaayu addinu nasiha jëwriñ mbooloo mi Serigne Diouf addinu nasiha lañ leen fas yéene indilaat kon tey rek ci jitaay bi muy te jamono yëpp ñu ngi leen doon indil kon aju rek ci julli ak yi ci aju waaye tey fan yi jitaay bi weesu doon nañ leen indil li nga xam ne mooy addakaatu mooy rendi wala boog lewetal ndax rey dafa am ay xeet jitaay bi weesu indil leen li ñuy wax azab muy rendi waaye indil nañ leen li ñuy wax itam annaxar muy loj kon rendi ak loj indil nañ leen ko tey liñ leen di indil kon sart yi nga xam ni kitaabiya bu rendi aw rab wala mu loj ko dan dagan nga lekk ko ak yéen ca daganal yooyu lañ leen fas yéendil kon ci jitaay tay bi bu lu xaj ci waxtu rek dañ koy indi bu waxtu yi jeexee ñu jàll ak yéen ci beneen jitaay incha allah kon xam ngeen ni rendi ak loj ak li ñuy wax jam mooy li rëbb bi daraay aw rab kon ak rab yi nga xam ni kon warees na leen a rëbb te mooy rabu àll kon moo ci jiitu waaye bala ñuy yegg dugg foofu ñu indil leen rek sart yi nga xam ni kitaabiya bi mooy ki nga xam ni du ab julit waaye am na diine nag jeneen muy diine yi yahut mbaa diine nasaraan ñooñu xam ngeen ni seen rendi dagan na ci julit bi mu lekk ko waaye nag dafay ànd ak kon ay sart ba ca jiitu mooy liñ lay rendil yow julit bi mu dagan nga lekk ko day fekk loola dagan ci ñoom nga xam ni sunu sariha daganal na ko ci ñoom kay li sunu sariha daganal ci ñoom xam nga ni ñun am na rab yu dagana lekk ci ñun te ñoom seen sariha daf leen ko araamaloon te kon mooy lépp loo xam ni lu am ay we yu taqaloo la wala ala lazina haadu xaram naa kullu si zufrin kon rab yooyu ba ci jiit ba am bokk na ca rek gëléem ak yi mel ni moom ak li ñuy wax baa ak am na ci rab yoo xam ne nag seeni tur ci wolof sax dama ko dul xaw a teew nag am na wax rab bu tudd xumuru ak wax si ak naam mooy baaw ak bi ñuy wax ak lu mel ni rab yu ndaw it bi ñuy wax kanaara ci rab yooyu la bokk maanaam ñoom duñ dul am weeyu tàqaloo rab yooyu nga xam ne amuñu weeyu tàqaloo nag seeni we tàqaloowut nag ndax boo ko jàppee ni rab bu am we rek déedéet waaye rab yi nga xam ne seeni we tàqaloowut yooyu ñoom yahud yi dafa araam ci ñoom wala boog ñoom kitaabi yi dafa araam ci ñoom kon suñ la ko rendilee yow julit bi xam nga ni daganoon na ci yow wax nañ ni seenum rende dagan na waaye kon duutu dagan nag kon bokk na sarti li la bi kitaabiya di rendil mu dagan ci yow mu fekk muy lu dagan moom loo xam ni sunu diine ñun waxoon nanu ni nu dagan na ci ñoom kay kon muy xar yeeg bëy yi ak nag yi yooyu ñoom ak ganaar yi ndax lu ci ne am nga weeyu tàqaloo waaye bu dee yi ma la wax nag muy gëléem ak xeet yi mel ni moom nga xay seeni we tàqaloowut ba ci kanaara yooyu ñoom buñ la ko rendilee kon seenu rendi du dogal yow jullit bi nga jëfandikoo ko nag benn sarta ngoog
bi ci beneen bi ci topp mooy bu ñuy rendi loola ñu bañ cee jublu bañ cee tudd weneen turulul yàlla nga xam nga ni ñoom seenu rendi sartuñ seen ñu tudd ci yàlla waaw bismillahi allahu akbar jooju ngay wax yow jullit bi ñoom sartuñu ko ci kitaabiye bi mu koy wax waaye nag dañ caa sart mu bañ a tudd weneen tur nag moom mën naa rendi rek waaye bu ci tuddee nag leneen tur lu mel ni xërëm yéeg ismu sanam ak wala sax mu tudd turu yonent ba muy topp ismu masih yooyu yëpp bu ko tuddee ngir rendi ga ba tey du baax nag waaw sartuñu ko nag mu tudd ci tur yàlla moom waaye daal dañ caa sart mu bañ cee tudd la muy jaamu bismi sanam ak yu mel noonu wala ismu masih ak yooyu yëpp dañ koy tere kon mu tudd ko ci ba muy rendi ba ko ñetteel mooy ba tey kitaabe yi bu lay rendil boo ko ñu ab jullit war faa teew nag maanaam daal ñu sécuriser ni moom mii rendi bu baax lay rendi loolu rek lañ ci jublu ñu am lu wér ci ni moom mii day rendi waaye li muy du médd nga xam ni léegi am nañu wax dëgg yàlla la ñuy def di kenn xam lu aw yat la ñuy dóore wala balu fetal wala yu mel noonu loolu nag du rendi kon nag kitaabe bu ñu leen dagan na rendee itam day fekk kon mu rendi ko kon dafa bokk sart ya bu ñuy rendi ñoom ñu teewe ko nag loolu xam nga ni yombut waaye sart nag su jàllee daroor yi moo fay dugg nag su fekkee amoo ca pexe nag moom da nga ci am pexe nag kon da ngay daal di jàpp rek ni am na ñoo xam ne kat dañ ko yolomal lool dañ ni rek moom aaya boo xoon ni seenu ñam dagan na ci nun kon nag seenu rendi dagan na waaye nag ci ngir Maalik moom nii ma la wax la ñuy jëfandikoo seen bread bi soo ko mënee waaye xam nga nit ki segam jullit bi dem na ba su loroo mën naa lekk medd kon sart yi itam xëy na bu ca benn manqué te amu ca menn pexe it rawatina kon muy réew moo xam ne dum réewam ay luwaay jullit doxu fa kon yaakaar naa soo fa bëggee taxawal ni faaw bu ñuy reen damaa war a teewit kii loolu ci maslaa lees ko mën a defee waaye nag maslaa mën naa nekk fi ne loolu lii lu may wax ni nag lu jar a bàyyi xel la mooy maslaa bi mooy masalan tey kitaabiye bi nga xam ne am maccalaay la fi ne su xamoon ni moom tey julit yi rayub julit rek lañ bëgg moom fi changé bañ te jël ab julit bu koy rendil waaw ndax moom day commerce rek li muy bëgg mooy moom nag wi mu ray ak xarmeeg ak yooyu wala ganaar gi mu jar su ko wóoree ni su amee jëlee benn opéra yi tey boo xam ne jullit da koy rendil loola du ko bañ loolu it kon jullit yi war nañ ci bàyyi xel di mobiliser wu te leen koy leeral nag ndax loolu boo leen ko leerul ñoom seen yoon nekku ci waaye bu ñu xamante ji ni rek jullit moom sax bëgg nañu muy teewee rendi gi ba ñu sax jël ab jullit bu leen di rendil ndax loolu nag amoon na fii ñun di gox bi ñu nekk nun di Lombardia gi rawatina soonu Bergamo ak Milan lu topp ñeent fukki at ci ginnaaw gis nañ fi benn maccalaay tubaab boo xam ne moom naka jekk am naar marocain moo fa ne moom day rendiloo nga xam ne moom naar bi bu xëyee moo koy rendil li mu war a jaay ci suur bi yëpp bu dee lu mel ni samedi nga xam ni sax da ngay am jot dem di fa jëndi bu la neexee nga jënd xar mi dund moom mu rendil la waaye da ngay gis ni naar bi moom su xasee ñëw li muy rendi lay nekke ba muy wàcc rek nga xam ne day rendi tubaab bi ñoom ñu fees teg wekk saa boo ñëwee itam fekk ñu rendi yeet mu wóor la ni naar bee ko rendi ndax bu commerce macha allah moom xam naa ay commerce am doxoon na lool ci wàll boobu dëkk boobu sax ñu xam nañ ko Bertola la tudd kon léeg-léeg ñoom xëy na lii nga xëy luñ suxal la muy ko fay teew buñ jàpp ni lu jafe la waaye ci kaw ñoom ñu ñàkk xam ni ñun loolu lañ bëgg rek ndax ñoom dañuy commerce donc waaw kon nag loolu ñu bàyyi wàll ko xel bañ jàpp ni lu munta ne la di leen wax ni dañ fee bëgg a teew yooyu nekkul ni lu jafe la waaye ci kaw maslaa rek lañ koy amee nag waaw kay loolu dañuy door a bàyyi xel kon ndax daa bokk nag ci sart yi waaw kon mu ngoog ñetti sart yooyu mooy yi nga xam ni pour nga lekk ren di kitaabiye bi daf say bokk nag kon wax naa leen li am ay we ci ñoom moom dañ ko araamal ci ñun waaye seen ba tey garis gi nag garisu même yi dagan ci nun muy xar yeeg gëléem yi
dañ leen di wax xanam baqar wal xanam ndax loolu alxuraan moo ñu ko wax nag ñoom seen garis ñun raamul ci ñun lekk waaye dañ ko sib nag maanaam yahud bi bu rayam xar garis ga wala mu rayum nag garis ga dañoo sib jullit bi lekk ko ndax dañoo gis ne alxuraan ñoom da leen ko araamalan ba tey waa boobu nel baqar wa xaram yi xaram naa alayhim suumuhuma muy xar yeeg nag yi seen garis waaye nag garis googu settee nañ ko mooy garis gi nga xam ni mooy nekk ci biir yax yi ak jaxu yàpp googu bokku ci mooy garis googu nga xam ne boo reyam xar ñu ñàkk fekk fi ñu feesam xaxal nañ ko mooy muur mooy doon càngaayal mbàq gi garis kese lay doon wala nag ak weneen gàtt bu mën a doon garis googu la ñuy wax garis gu beru gi googu dañ ko araamalan ci ñoom léegi nag yow mi jullit itam kon ñoom buñ la rayalee garis googu araamaluñ ko waaye sib nañ ko nag loolu moom foofu mu ak ci biir rek a fi ne bu dee jëmmi borom weyee nag waxan naa leen ñoom buñ la ko rayalee muy gëléem gaa yu mel noonu dañ la koy tere nag kon loolu mooy li nga xam ni kitaabiya bi ay sart la ci bu la rayalee nga war koo lekk alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqaali bi furudin wa sunan